waaw su ko defee rek ñi nga xam ne ñooy délégation bi ay anciens joueurs yoo xam ne ñu suñu waajoo suñu ustaas suñu xarit ustaas Mokhtar Wade lañ fi rendre hommage macha allah di ko ñaanal yàlla yokk ay leer kon ñu ngi leen di dalal jàmm macha allah waa Sali Sali nag ñoom ñu ngi leen di préparé waaye waa Sali Sali bi tam ñoom ñu dem si dañu def ko wax hommage ci waa Palestine macha allah kon ñu nekk lu am solo waaw Pitaal yaa ngi tàkk Pitaal waa Sali yaa ngi tàkk Pitaal yi naa jeex waaw su ko defee rek macha allah
waaw kon macha allah fi mu bàyyi noonu présentation bi am na solo macha allah ñi nga xam si ñoo def présentation bi léegi kon union de séance programme de kon na ñëpp jóg taxaw rek macha allah ñu def union de séance bi am na si ñoo xam si nag si délégation bi bokk ay anciens élèves mënaat la ñu woon ku mel ne oustaz Pape Faye gis nañ ko si délégation bi kon nee nañ nañu def fatiha fukki lixlaas ak benn yéene ko Maxtaar Wade Ndoye macha allah kon loolu mooy image bu rafet nee nañ jàngal ko fatiha bàyyi daal nee nañ jàngal ko fatiha ak soxnay Maxtaar Wade Ndoye moom tamit dafa gaañu bu yàggul kon fatiha fukki lixlaas ak benn rek mbir mi nag lu mu yomb bu leen fàtte incha allah kon yal na yàlla nangu ñaan yëpp jërë ngeen jëf kon délégation bi kontaan nañ si baax am na solo am na fi ñoo xam te ne ay anciens joueurs yu am woon ñoom ñëpp macha allah ñu ngi si délégation bi yal na yàlla taxaw leen macha allah kon match baa ngi doon démarré diggante Salif Assane ñu koy wax Tournois ak Sadio Allah daal di ñu koy wax Tournois kon bal baa ngi noonu jëm macha allah bal bi dafa mel ne waa Sadio ñoo ko war a nangu macha allah kon su ko defee wax yàlla rek moom ci ñu def participation أيها المسافرون الكرام في كل مكان أهلا وسهلا ومرحبا هنا في ملعب بنج هذا المساء نحن وإياكم في هذا الموعد الكبير للغاية بين الفريقين الكبيرين الغريمين الثانوي والثالث الثانوي نمر إلى تشكيلة الفريقين ابتداء من الفريق الثانوي حارس المرمى مودي كبير يمين الدفاع محمد سيك على اليسار الوامي ساسا في قلب الدفاع فاب جي عبد الله ثلاثة لاعبين وسط Thank you.